هديت عن
سلام من قصد لي في الباب بما كنت أتاجي بجاه الذي سيا موت بعيني أخذني من الرداء لا يودي وجهه رجائي لنا دبا عجزت الذي قد كان وينجو رجالنا وسروا والجنة الذي قد كان فالوز بالأسان لك سر وردوان ولا ساك لي في كون هجرت لقى بالسير وسر موديا على المصطفى منجور يا الله يا رحمن يا من أخذني فصلي بتسليم على غير من لبى وزغت فكل وعفى وآله وصحبه من آل ليس للصبا ونيل ثواب الله بأصواته نار بوردوان والقرب والقربى زاد أم الأمان يبصر المعين عليه من المولى وما ساسوا حنين يجعل بي يا
نبيت عني زريعا بلا تكازر سيان عليه صلاة دعوتك بالمغدى وسبي وبيت بهني فلدي بالرجعان كفيت سوي تسليم فؤادي ومسنوان وجد بك الله دواما بجاه الموس لوت صلاة الماء وسبي وجهان يبصر سنين دعائي فبصر يبصر علمي على كل شيء أجيب دعوتي واجب وادي بيوداتي وجد بباقي القاع وادي وجسماني هديم اللومائس واجو قبولنا زادو كتاب الله بدادي لما علي لربي دين وإني على قومي ربي يمدي سوي على جال صدري سان نجوت بسلام ولرادهم ترام
ثاني الهنام من خير من خلا وزاركنا للهلم ندادي وأقلامي وجسمي لما يوان نيدولو سكران جنامي وزافين لو جل سكرين وجاي الذي مدين دعني إلى دار سلام لديبي ولا جايب سجري يزيد الأنبار رباني يا سيدان نوالا بكيني ومن نجاة البيت ومن روضة الأبطال كمالي وفي سلمان زواجا ووسوسا وعدينا دبا شيطان الأنسان سلام مطالبا هرم زمامين صلاة وتسليم مع الآل والأصحاب يزالي بتسليمه وأصحابه رهيب سكر إليه مكاتبه يصلي بتسليمه يسوى بالإيمان يصلي بتسليمه يسوى بالإيمان يصلي بتسليمه يسوى بالإيمان يصلي بتسليمه يسوى بالإيمان يصلي بتسليمه
يصلي بتسليم يسوق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Baol TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen ndokkeel ci weeru gàmmu tedd wi ñu nekk di leen nuyu ak di leen siyaar ci turu Cheikh Ibrahima Khalil moom Cheikh Amadou Mourtada nga xam ne bis bi ñu ngi koy taxawale ci daaram fii nga xam ne yàgg na koo taxawe mën nañ lu tàmbalee 2005 ba ndënga ni mi ngi koy taxawe di ci xeeñ mboorum sëriñ bi wala di ko sof ci jéego yi nga xam ne moom la Cheikh Amadou Mourtada doon def bëggu sëriñ bi muy taxawal guddi gàmmu di ko woote fii ci Touba Asalem di ko ànd ak mbokki taalibe yëpp te jubluwaayam du leen lu may rek dundal li nga xam ne moom la sëñ bi doon dundal ndax ku ne xam ne sëñ bi moom ku fonkoon bisub gàmm la roye woon ko ci Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul nga xam ne wax ne sëñ bi mi ngi wax léegi rek ne sëñ bi fonkoon gàmm taxoon na altine bu jot sax daana ko guddi altine di ko taxawal ak di ko dundal ba digaloon ko maam Thierno sax boo demee waa Daaru Musti yi daanaka altine bu jot ñoom itam ñi ngi guddi def guddi mawlit mu ne nag loolu xam na ñëpp la war waaye rawatina moom moo waral muy sos wala muy sof ci bëggu sëriñ bi googee fas yéen di ko dundal di ko ànd ak taalibe yi waaw muy soññi boo xam ne nag nee na murit yëpp la war ñuy taxawaay bu mel noonu waaw ndax ndigalu sëñ bi ak bëggam moom rek lañu war di xeeñcu ndax sëñ bi noonu la meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag muy guddi goo xam ne yi ci sëñ bi lim yëpp te mu yuñ ci diggee mu yéene ko taalibe yi bëgg ñu bokk ko ànd ak moom jariñoo ko waaw moo waral dundal gi ndax sëñ bi moom wane na ci bis bi ne guddi mawlid taxawee ko mën naa sàmm njabootam defal ko ay daraja yoo xam ne dana kawe ba mel ne ñoo xam ne teewe woon nañ xare Badar te ku ne xam ne loola ñooñu seen taxawaay yooyee moo waral diine ji taxaw tey jàmm ji ci amit ñoom ñooñu ñoo ko def kon taxawal guddi gi waaw mu wane nag lu ci waaye def lu mu tuuti waaw lu mu tuuti moom ak foo ko mën a tàmbalee lu mu rëy bañ lu mu tuuti rek ëllëg suñu borom mën la cee laqal aw yiw woo xam ne da nga def ko da nga xam ne moo gënoon dañ koo def te it yooyu ñu ci diggee yëpp muy ñaan suñu borom defal ñu taw feexi màng ko moo waral nag daanaka gisoo moom ñaare bu ñu julleegee tuuti rek ñu dellu mu digal ñëpp ñu dem toog ci baas ba fas yéene dundal guddi gi ba bët set nga xam ne daal dëgg la bernde yi dañ na ko ci def ndax digle nañ ko ci lekk ak naan yeeg yooyu yëpp waaye nag liy dundal ruux mooy toog fas yéene di tudd yàlla ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak diglu njàng xasaayid ak di ko durus daanaka mooy li nga xam ne yow moom nga fi gis te moom lañ ko war a dundale fépp waaw te yu rëy it nag moo demee ci Masaalik neen boo demee ci Masaalik da nga fekk sëñ bi di ci wax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne nit mën na ko cee jële ci ay ngëneel yu bëree bëri ak njéggalu suñu borom wàcce ay bàkkaar ak mucc ci sawara fekk saw xeet musal leen ak de la xëcc ci nga gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak boo léegi julli yooyu mën laa ram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yëpp rek jar na di ko def ak njariñ yoo xam ne kenn mënu koo lim loolu lépp sëñ bi di ko ci wax kon nag moo tax ci soññ ñëpp moo waral itam ñu woote bis bi nga xam ne moom daanaka jotu toog fenn sax di wax duñ ko am li ñu bëgg rek mooy ñi ñëpp àndandoo ci dundal guddi gi moo tax xam naa kàddu yi du mën a gudd lool waaye di ñaan rek suñ borom defal tawfeex te defal ko te sàmm ko aar ko te yàggal ko suñ kanam moo dem taalib yëpp di ñaanal tam suñ kilifa gi Cheikh Mamadou Mountakha yàlla sàmm ko te aar ko te yàggal ko fi lool ci kanam murid yëpp ba yëpp naalam yu muy naalal sëriñ bi mu matal ko te ñu ànd ko ak moom di ko ñaanal tam jëruñ ci Cheikh Mamadou Mourtada suñ Mamor ak mboolem njaboot suñu Mourtada gépp suñ mi ngi leen di ñaanal loolu di ñaanal tam taalibe yëpp rek
nee na yéen ñii di fi ñëwit nee na mi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay waaw ndax lii lépp bëgg lu baax la rek ak bëgg a tasaare lu baax waaw di sant sëñ Fallou ñoom ñu fi doon waxtaan itam sant leen bu baax sëñ Fallou bu saasan tey na men mi wane ne daanaka lool rek boo ko jëloon yóbbu rek doy na kon baax na ñu ngi sant bu baax a baax waaw nee na mi ngi ñaan yàlla tam ñu teewe ko ay déwéni déwén asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu